bon oui même le officiel mais oui même bañ koy xam nga sax même bu fekkoon dafa dem visite privée moom bañ koy changer maire Ziguinchor est-ce que dem na fa lettre la leen yónnee ña ko fal def ko maire bañ koy remplacer demul lettre la yónnee kon occasion la xëy na kon bu demoon Ziguinchor pour man jàpp naa ne erreur la de communication erreur de taxawaay la ci moom bu fekkee c'est pas trop tard na jël avion suba mu dem Ziguinchor recueillir sur le bateau de Joola dellusiwaat xaj na fi en tant que premier ministre mën na ko def jóge jël na fi avion état dem voté ji Ziguinchor dellusiwaat ci bis bi kon war naa mën a jël avion état dem. mais Madiambal ñu leeral que ni. ñi ngi ko programmé woon 10 heures. programme officiel 16 heures. waaw d'accord mais xam nga gouvernement dala jox programme. waaw ni la. te loolu dem Ziguinchor ñëwaat xaj na fi. waaw mais non xam nga agenda chef de l'état nag ak premier ministre dañ koy fixé dañ naan premier ministre tel jour heure fii lay dem est-ce que gis nga ci programme dafa war a dem Ziguinchor xam nga gisoo ko ci kon bu ko wutal lay. non utaluma ko lay. non mais non xam nga aussi pardon des faits. non utaluma ko lay il faut xam nga dañu naan premier ministre li ma lay wax aussi ay fait la. non mais 10 heures laa gis communiqué après ma gisaat beneen communiqué boo xam ne changé na ko yóbbu ko 16 heures. kon takkusaan waaw xam nga bu ma dikkoon boo dikkoon ñu changé na ko yóbbu ko takkusaan bu ñu defoon ni 10 heures premier ministre dem na Ziguinchor man nangu ni activité boobu programme na ko ndax agenda officiel la kon bu ñu ko ci bindee rek man nangu ko mais bindaguñ ko ci bu fekkee dañ ko ci bindal te man gisuma ko nga ne bind nañ ko ci mais bu fekkee binduñu ko ci te war naa mën a nekk premier ministre amul beneen activité bu ko tënk te gisuma lu ko war a mën a tënk suba yaa xayti na jël avion mu dem Ziguinchor recueillir bateau la Joola dellu si waat def programme bi présenté bu ma sañoon sax du ko def suba da koy def ginnaaw suba wala mu defoon ko tey lan moo fi yàkkamti bañ koy def suba nu ñu ko woon def tey wala def ko ginnaaw suba entre suba ak ginnaaw suba lu fi dox xam nga état doo ko gérer ci sa bakkan ci désinvolture da ngay bàyyi xel ci ñi nga mën a heurter parce que aussi am réew boo ko bu tey jëtalee da nga war a mat kilifa wuuf leen te loolu dafa manqué nag ma papa ngay léegi Madiambal wax nga léegi ni say mbokk xam nañ sa taxawaay ci ak seen i dëkkandoo. élection législative yi ci national bi ngay dem wala ci départemental. non loolu moo xamuñ dara. non mais xaaral xam nga ci dara tam. non mais xaw ma yàlla xam nga non du man maay chef de coalition bi. non doo chef de coalition bi. mais dama ni. xam nga da ngay taxaw rek di yëngatu mais dama bëgg. nga wax ma ndax da ngay dem ci département bi ñu xool foo taxawee parce que bu fekkente ni da nga bëgg a soobu ci politique. mais il faut que nga démarrer ko foofu doo wax laqatu ci national bi xanaa. non mais xam nga bu la neexee nga wax laqatu bu la neexee nga ni yoxosu bu la neexee nga wax su ko lu la neex. non mais dama ni xanaa doo laqatu laa la wax ci national bi département bi nekk fi wax nga léegi ni man Pape xam nga sama taxawaay ak samay mbokk xam nga nangam est-ce que doo dem ni leen samp naa sama ndënd lii laa bëgg a def. waaw dama lay wax ne samay bokk yàgg non mais loolu Pape boobu laaj da nga may bàyyi ba tontu nag yow tamit ci la waxtaan wi neexee. waaw allez-y waaw xam nga yow dama la ni xam man ñi nga xam ne bëgg naa ànd ak ñoom dama leen a bàyyee lépp ñoom ñoo koy décider xam nga laaj ko ba ñu avant nga may laaj waxoon naa la loolu aw ma ci lu may ci décider dès l'instant que man am naa volonté dem néew ma la damay falu député néew ma dafa nekk préoccupation pour man parce que député wu maa nelaw mais principe la pour man ba nga natt bu may posé. d'accord bu ma sañoon nag ñu fal ma. fu ñu may falee Tivaouane la Kébémer la Dakar la Pikine la Guédiawaye la am liste nationale la je reste ouvert xam nga démb ba ma nekkee ca salle ba dafa am Aliou Sall di ma tooj naan le futur maire de où am ñaan ko de Ngor am ñaan ko de Pekes am ñaan ko de Tivaouane am ñaan ko de Thiès ma ne ko futur maire de Guédiawaye yow lay xëccul si ku tooñ ko donc fu ne am naa fay bokk néew ma nag foo am bokk dañ fay dem mais dama la bëgg a leeral mbir tamit politique investiture li ñu xamoon Sénégal la liste nationale n'était pas pour les hommes politiques c'était pour les jeunes les femmes et les cadres homme politique bu nekk carrière politique day dem à la base natt boppam nag defe naa tolloo ma foofu non mais da koy écouté yow yaa ngi soog a dugg politique démb non xam yaa ngi soog a dugg politique démb yaakaar man de jàpp naa ne honnêtement suñ ma investir fu ñu ma mën a investir ma def fa ça je te le dis fu ñu ma investir ma def fa fi ma la film lépp fu ñu ma investir ma def fa mais su ma leen investir dëgg-dëgg du ma investir sama bopp bu ma leen doon xelal et puis ça me gêne may tontu lii de parce que dafa am lu ma bëgg Amadou Ba ak ay collaborateurs am ak ñi ñuy defal seen alliance ñoo yor seen cëggalu guy bu ma leen intéressé ñu bëgg ma fu ñu ma dugal baax na te ñoom it ñu ngi tabax seen alliance est-ce que am naa ca place est-ce que daa ca xaj xam nga aussi loolu tamit mën naa manifester. boo ci xajul di nga battre campagne. mais bien sûr j'ai fait un acte politique que j'ai décidé xam nga. dara forcé wu ma dem fa dara forcé wu ma ne damay battre campagne kon bu ma ko xasee wax pare man damay sàmm sama kàddu xam nga nag lan moo am Papa Gueye depuis 30 ans maa ngi sur la scène publique xam nga moom depuis ba nga nekkee Walfadjri am de tout à fait may bind. di wax mësoo gis ku ni Madiambal la ma waxoon dëbb dem wute na musta am man kenn du ma vaar musta am ba nga ma xamee ba léegi boo masee dégg ni Madiambal la ma waxoon dëbb dem wute na ak li mu wax tey nga di ma waxtu sàngam la te benn Sénégalais du indi loola man kenn du ma vaar
nawloo naa sama cadre respecté sama bopp ba nga xam ne li may wax lu damay faral wax lu nga xam ne ni am ko daan wax naan Babacar Ndéné Mbaye moo ko daan wax naan bu ma naree fen noppi te dara te du ma ci fay dara su ma naree fen noppi te du ma ci fay dara su may wax ne damay wax lu ma wóor la nga xam ne tey boo ma wonee foo ko teg man la fii laa ko teg xam nga doo dégg mukk coow li mën na ngaa dikk ma jàmbal li mu wax amul mais doo indi firnde bi parce que ku mu neex nga wax tuumaal nit ki wala nga saaga ko wala nga xas ko boo xoolee waxi ma jàmbal lu mu bari ak lu mu xóot wala lu mu rëy doo dégg kenn dee weddi ko xam nga lu ñuy wax aw saaga lañ cay teg wala aw xas lañ cay teg ku nga xam ne nag desewu ko dul saaga wala xas la ko amul argument boo amul argument da lay contredire man ci foofu laa sax sama tànk. saaga yooyu ak xas yi métti na de. mais écoutez mais kan moo bëgg ñu lay saaga di la xas. mais bu nit ki amee ñàkk xam nga ne day gën a métti. non mais xam nga. mais xam nga ne day gën a métti non mënuñu maa saaga wala ñu xas ma lu ñu ma deful ba pare. ils ont atteint le sommet xam nga nag ki nga xamee ne dafa ñàkk kersa ñàkk teggin ñàkk yar ba desewu ko dul la saaga kooku jar naa topp wala jar naa déglu xam nga boo respecté sa bopp nawloo sa bopp doo saaga ab jàmbur am déet. kon nag ki nga xam ne loolu argument boobu la am bàyyi ko argument parce que yemul leen. ma jàmbal bu ñu demee ci législative yi nekkuloo député da ngay continuer nekk politique wala da ngay dellu nekk journaliste. non loolu moom sama affaire la. man xam nga man dama am ay références yu ma la mën a jox. dama gis ku mel ni Abdou Latif Coulibaly. mu dugg ci boobaak léegi dellu siwul. ma gis ci par exemple ku mel ni Souleymane Jules Diop. mu dugg ci dellu siwul. ma gis ci ku mel ni Pape Djibril Fall. suma frère mu dugg ci génn siwul. ak ñeneen ñoo xam ne peut-être mën naa leen fàtte. moo tax ma lay laaj ndax bu ñu demee ci législative yi jàlluloo nekk député da ngay dellu si waat nekk journaliste wala lan ngay def. dama lay wax ne la que Pape Djibril Fall Abdou Latif Coulibaly Souleymane Jules Diop duñu ma jàmbal mais dama lay laaj léegi nag xam nga kon laaj nga ma. waaw may ma denc sama wax sama tontu. parce que xam nga loolu nag langue de bois la. langue de bois non si xam nga vraiment loolu bëgg. non mais wax ma li ngay def. yow nga bëgg ma forcer. non mais dama bëgg xam. non mais boo bëggee xam te du ma la wax comme doo xam parce que man sañ naan rek aussi tontu wala bañ a tontu kooku sama droit bu ma la dee rek Papa Ngagne heure bu ma neex laay tontu ci loolu dama koy may pour le moment li nga xam ne décidé naa ko mooy damay dem élection législative ñu tabb ma ñàkk ma tab damay battre campagne bu élection yi jeexee nag nu ma neex lay doxalee sama àddina musuma def politique ma toog tey ba ma la koy def mais la ma ko tax a def xam naa ko. ok alors Madiambal yaa ngi dem ci jamono boo xam ne nag sa naataango yi ci la ñu am ay jafe-jafe. ci nga leen nar a wan ginnaaw utali politique yi. ci jamono boo xam ni ci la presse bi am jafe-jafe yu tar wax fu dëgg yàlla yoo xam ne yu doy waar la maa ngi koy wax benn nit keroog. ma ne ko ñu ngi dund loo xam ne kenn mësu ko gis. parce que mënuñu comprendre Assemblée nationale voter aide à la presse comme ni mu voté les fonds politiques. ñu jot seen fonds politique payer aide à la presse bi. ñu nekk ci difficulté yoo xam ni yu metti la. ak les impôts ak yeneen ak yeneen ci jamono boobu ngay wane ginnaaw ci jamono bi nga xam ne soxla nañu la ndax jàpp nga ni loolu tam lu. dama lay wax ni la li nga wax ni kon raison la kon ma jéem a dugal sama loxo ci luy jubbanti loolu. parce que bu dee dangu ngeen rek Assemblée nationale dafa wote loi pour aide à la presse ñu bañ koo jox presse bi Assemblée nationale voté fonds politique ñoom ñu jëriñoo seen i fonds politique kon man jàpp naa ni kon ñii doxaluñu lu jëmale réew mi kanam kon am naa droit taxaw jàkkaarloo ñoom am de. kon da nga ma dolli argument pourquoi ma war a politique kon. non ci moment bi. non mais maintenant est-ce que kon yow pexe bi nekkul que man bu ma demee assemblée damay taxaw ci kon ñu respecté ko. mais yow bala ngay egg assemblée ba koy régler mais xanaa fi gën a compliqué. ah mais non fi mu toll assemblée fii ak ñaari weer la yow yaa ngi toog at jotoo xanaa ko mun at kay mën a mun ñaari weer xëy na xam nga dama lay jox exemple rek ni la wax bi du loolu xam nga damay abandonner les médias kooku sama responsabilité mu neex xam nga damaa tëb mu neex ma dugg ci média mu neex ma dugg ci leneen tey su ma neexoon damay bàyyi média kooku sama responsabilité bopp la man la engagé média bi mu ci desee taxul ma régler problème parce que maa ngi ci def xam nga maa ngi ci des te taxul mu réglé wu. waaw mais au moins nañ léegi la dégg ci ay conseils ak yeneen ak taxawaay. maa ngi ci xam nga ñu ngi ma ciy dégg taxul mu réglé wu. waaw kon xëy na bu mu ci génnee tamit du ko seree réglé wu bu naree réglé wu kon loolu jotewuñ dara li wér te wóor nag moo ne situation bi lu mu métti nag comme ni nga ko waxee maa ngi jéem a góorgóorlu ba nga xamee ni que ña nekk ci sama responsabilité nekk ci sama ndigal la ma wàlloog ñoom ma ci continuer di ci góorgóorlu. mais di fexe di leen fay seen i salaire. mais oui maa taxaw fii ni lu mu métti quotidien du tëj bu ma dee jaay sama simis sax xam maa ko wax kenn obligé wu ma xam nga entreprise mën naa bañ a rentable nga tëj ko am naa ci droit mën naa bañ a rentable nga def licenciement économique am déet déggoon naa fi temps yii un plan social ici seen kër am nañ ci droit mais ak lu ci mën di xew loolu ay mesures la pour sauver entreprise bi xëy na man maa ngi def sax ay mesures pour sauver sama entreprise maa ngi def loo mënul xëy na sama responsabilité la xëy na sama jom luggul na ma ba may def la xëy na mënu ma ko mais dama lay koy baamtuwaat lu mu métti sa quotidien du tëj kon nag man nekk fekk ma ñàkk fi nekk terewul kon ma ngay dox te quotidien day dox saa man. mais léegi le problème en général. xam nga aussi le problème en général mooy lan problème presse bi. waaw non presse bi dëgg yàlla presse bi moo ko mën a lijjantil boppam mooy jóg parce que man aussi dama fi nekkoon président CDEPS.
jiite këru tas presse bi tasukaayu xibaar ba ma ci nekkee def naa ci la ma ci waroon a def bay naa ci 100 wàll defe naa ni que dama cee bay 100 wàll ba jàpp ni war naa mën a dem ma jébal ko ñeneen loxo. lu ñuy def ma ànd ca ak ñoom bu ma fa nekkul it sama ndaw ne fa loolu laa ci man di ko ci def. ma dikk nekk ci presse bi ñu dem ba ci ba ràjjee ma ci ba jox ma jiite kuréel gi nga xam ne ni moo gën a kowee ci presse francophone ci àddina bi. ma yor ko pendant fukki at. ma doyal delloo ko ñu daw at ñu del si ni ma del si waatal nga yoraat ko kon amatuma lu ma fay prouver ci engagement wala compétence wala leneen tey ku tudd presse ci Sénégal boo tuddee ñaari journaliste nga ci tudd Madiambal kooku yàllaa ko dogal. kooku c'est incontestable kon loolu daf naa ni que remplir naa fa sam tey bu ma arrêté woon journalisme tey du doon gàcce ci man. d'accord j'aurais fini ma mission wala remplir naa ko. loolu mais dégg nga solution yi nga xam ne ñi ngi ko ci am yaakaar quand même que ni yàggatul ministre des finances daje na ak CDEPS daje na aussi ak le maître Doudou Ndoye bi nga xam ne facilitateur la ci ñu ngi waxtaan ndax jàpp nga ni loolu mën na aboutir ci jàmm am ba lépp dellu si. man ba mu amee dama leen wax leen toog naa fi sa émission wala bu dul sa émission seen plateau. ma ne leen gouvernement bi li muy def nii moo ciy dellu ginnaaw yi mënut a nekk. waaw dama ko wax ñëpp di dégg man leen amul sens presse mënuñu koo imposer dañuy imposer kuy jaay tàngal wala kuy jaay ciment wala kuy jaay or. amul ci àddina bi réew moo gis mu nekkum démocrate dañuy jàppale presse bi di ko teete defal ko fiscalité bu dëppoo ak activité bi ma expliquer lan moo ci xew ak ci àddina bi dama la wax damay jëlee kuréel international nga xam ne dafa amee journalistes yu nekk Canada Amérique France Suisse Afrique ak réew yëpp kon ne wax lu ma xam la. ma ne leen loolu li gouvernement bëgg a def mënut a nekk bu dee dañ koo jóg pour jéem a noot presse bi loolu c'est peine perdue parce que mënuñoo tax nit ñi tëj seen gémmiñ au contraire xam nga lu mu jur ña doon am lu ñuy nëppal sax dañoo mujj daal dina lépp ni fàng kon gouvernement bi moo ci gaañu. bu dee dafa am lu ñu doon def bu dee loolu moo nekkoon seen ministre kon dañ cee mujj gaañu mu leen ala kuli al mu yàgg dañuy woo presse pour waxtaan ak ñoom loolu la ñu def président Bassirou Diomaye Faye dafa taxaw fii di expliquer naan woy presse bi dañ may jéem a chantage presse bi duñu fay fiscal def ay calculam def na ko fi am defu ko fi ba juum ci calcul premier ministre bi tëgg ci table ji ay ministre de la communication tëgg ci table ji naan dañuy tëj ay presse ak dañuy recenser entreprise de presse yooyu man leen li ngeen di def du mujj fenn vous allez reculer lu mujj xew ministre des finances woote dañuy waxtaan parce que xam nga toujours aussi booy jiiteem réew dama la wax da ngay am dayoo di yëkkati sa bopp ci yenn yi xam nga presse bi ngeen di xeeb nii tey presse bi Sénégal mënut a dem sans presse Sénégal bu ñu koy jox teraanga ci àddina bi di ko jox yenn bor yi di ko may yenn dimbali presse bett ak démocratie mais fii tey dala ko gouvernement boo xam nga moo tax ñu wàññeeku dafa am ay ambassadeurs yi nga xam ne dañoo bloqué ay projets. ah bon dañu bloqué ay projets que vous n'avez pas satisfait aux critères de liberté de la presse loolu matul 15 jours bañ ko defee gouvernement bi wootee waxtaan te waxoon naa leen ko ñu naan leen arrêté tëjëx yi matu ko dañuy def ndànk ànd ak sago mais boo dikkee da nga yor doole état lu la neex nga def mais tu te trompes àddina bi ñu doxee noonu il faut que ñuy ànd ak sago bul ni par exemple dama bëgg a régler problème ak Madiambal damay presse bi laay daaneel parce que ba ñu dikkee bañ fi jëkkee naan dañuy def ay fiscalité man ni leen da ngeen am betteel de ñi ngeen di viser du ñooñu bañ seete kan moo ci gën a tuuti dette fiscale man Le Quotidien am det bañ ne dañuy xool contrat commerciaux yi société d'état yi jox dañoo yaakaaroon man dañ maa naqal ay centaine de millions bañ ne maa ci gën a tuuti bañ ne aide à la presse maa ci gën a tuuti ñëpp génne nañ ko ci presse bi ñëpp gis ko kon bu doon man lañ doon ut ak ku mel ne man daanu nañu parce que affaire bi du dee la ngay foog ngay mën a dëkkale nit ñi xëy na kon aussi ñoom loolu moom c'est important ñu am ci solution ci nu mu gën a gaaw. ah oui après ben loolu moom il faut ñu am ci solution nu mu gën a gaaw loolu moom ñu tey ñëpp la. loolu moom ñu tey ñëpp la. loolu c'est important kon nag dañu kon nag xam nga loolu presse bi ñu war a def. kon nag presse bi taxaw nag ni député yi dem élection liste yi nañu jël la question des médias porter ko dans la campagne électorale et porter ko comme un programme de mandature à l'Assemblée nationale. ñëw ku jëg politique gaa ngi doo koy jeex de maasàllaa laa ilaha illallah Diomaye Faye yow ak Sonko instant yi nag yërëm naa leen nag fi mu ne nii yërëm naa leen trop yow ñi nga xam ne kàngami politique lan assez politique c'est bari politique du jamono yi ñoo ñëw di xëccu yow di xëccu yow majorité assemblée Diomaye bu yàlla dogalee nga jël majorité assemblée man dana ma jaaxal de boo ko jëlee dana ma yéem de ndax damaa xam ne Bougane Gueye moo nga ci coalition ba Khalifa Sall moo ci coalition ba Barthélémy Dias moo ci coalition ba Déthié Fall moo ci coalition ba Anta Babacar Ngom moo nga ca coalition ba ah Pape Djibril Fall moo nga sa coalition ba ñooñu ñëpp taxaw ànd doon wenn say pour majorité assemblée Diomaye boo ko jëlee dana ma jaaxal de te Barthélémy Dias temps yi loxoom daa def soos sax bu bëri diw ndoxam Tuubaa ba gis ngeen nam te def
Bougane Gueye ñëw feelu ko joxe ca 5 millions jàppale ko waa Touba Déthié Fall moom itam te yaru ga ak teey ga ak discret ga tay mu neex de politique bi daal la ngi soogay neex moom mu ngi soogay neex Jumaay yaag Sonko bu ngeen gañee majorité assemblée dana ma jaaxal ñii ma gis nii ñu doon say nii te ñun ñëpp yàgg na noo xam ne mbooloo mooy doole te ñi buñ boolee seen doole ak waa APR ak waa PDS dana metti ci yéen de